Bilay, liki metin moye, xale yi sonu jam lan fess.
digënté bilay ci ci metti koy mak ñaanu mi dem la tlé dina bay ci yang mi nu rob du yaro medina medina bay yaro so do xénu xamé Midin, user, Midin.
su jarama albarca ay jarama gay ah albarca ay reception and a good listening. All the way from Senegal,
Καλώς το ορίστε τους φίλους μας. Φίλους μας. Γιουσούντο!
miskit minyum mutena.
We'll be right back.
S'entasser dans une petite chambre avec une télé mal éclairée uniquement pour regarder cette fameuse émission. Life, life, television, life, life.
fun. In a liquid, what I'm doing, the goodness of the life. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Si digante marak manse, bigolo li soufete, tlenga un tou fatou migi don dare. Ni bigolo li uteti, ti melaki khawela, yenen yu melni lu don dir gir liberté. Dirir gir jambari, don kerte bal dakul, dirir gir ni don gaday. Tion yu metti angi ke pokhani soldan do butu muranki ci gudigi and we gains the bomb the times of freedom fashion. Ci ben mbar ci dekk bi ñi ngi laqatu won di xol li nga xamanteni wi yaangi doon wañe ko Bijolo li nekk ci xew diri ci taw bi gelaw yiru jolo yu leer nekk ci kawam di tabbi ah birir ngir ci bañ di yëngu ngir ci loox di yëngu ki ñakk chance ñi ñu fàtte ñi ñu woor di yëngu ngir ñi ñu beddi yàgg ku làkk muy dunde and it is the fun the chimes of freedom fashion.
You yeah. Yeah.